bu mag mi dara tëdd leen ko di danga alku borom ngir bi ñëw nga soodal Sidi Barhama hetu mag mi dal na ñëwaatal bokk leen gaaw ku ci bañ alku maa nga jay ci gàcce ñëw leen maa nga tarax génn mbooloo Sidi Barhama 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 mboolem xaalam yi ci mbir mu ko ca marakoor arab ko fi taxaw jallo Sidi Barhama alam yi ci biir mul ko ak ya ca malakoor arab ko fi taxaw jallo Sidi Barhama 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 ñay wu mag wi jug ci biir xaaf yi da ko roosoo daan nag ñu yërëm wax ñu ko doon Sidi Barhama nag ñu yërëm wax ñu ko doon Sidi Barhama ñay wu mag wi jug ci biir xaaf yi da ko roosoo daan nag ñu yërëm wax ñu ko doon Sidi Barhama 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 baay Barhama war nga de xaacu naan yaa da lampu faar leeral nga àddina ak li ci biir Sidi Barhama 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 baay Barhama isir bu mag bi yaa yor lampu yi yaa leen di may leer ñaa nga leeral ñaa nga la defum Sidi Barhama mu ne inna sirri kalaamu rabbi mubiinun ay ilaahi lasi bi nastainu Baay mu ne sama wax man Cheikh Ibrahima sama secret mooy alquran mooy jëmmi yàlla ji moo tax yàlla bi mu bëggee xamle yàlla di xamal yonent yàlla Muhammad wala tekk hadisu Musa isra'a naaran fa qaala li ahlihim kusu inni anastu naaran la'alli atiikum minha bi qabasin aw ajidu ala nnaari hudan amma saatu dara fay guddeeg bëccëg doy na kéemaan Sidi Barhama Barhama ñu leen wax leen Barhama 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 amma saatu dara fay nekk kuy sa dëkkandoor guddeeg bëccëg doy na kéemaan Sidi Barhama kalaamu laa bi yaay lampu mulkook malakoot wallahi Baay la nga bindoon duñ ko faase Sidi Barhama isra'a naaran fa qaala li ahlihim kusu inni anastu naaran la'alli atiikum minha bi qabas aw ajidu ala nnaari hudan falamma ataa nuudiya ya Muusaa inni ana rabbuka fa'lam alayka innaka bil waadi al-muqaddasi tuwa wa ana akhtartuka fastami' limaa yuuhaa innanii man baay ana Allahu laa ilaaha illa ana fa'budun wa qultu laa ilaaha illa Allah imaama jub na dara bi fi billahi ante gis na ni ngeen ko Sidi Barhama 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 jëmmam ja baasala jëmmi xutba Baay wax ñu ko doon Seexu Tijaan nga ñuy iida Sidi Barhama Baay Seexu Tijaan nga ñuy iida Baay ñu lay taxaw ak xam-xam bi moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass taxaw ak xam-xam bi war a dem nag Maam Ibra Fall moo ko xool na koy yow la Ibra Fall yow gàncax gi dox nga doo dañ di naat Baxru Samsam la yore waase Sidi Barhama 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 kooku bu waxat bi Ibra Fall Xaliilu Rahmaan danga yecca malaana la Sidi Barhama pakk bu raase nga ko jalle mu taagu xeliina Maam Ibra Fall pakk bu raase nga pakk bu raase la ko jalle mu taagu xeliina Ibra Fall ragal boromam Sidi Barhama Ibu Juuf na ko man de sopp naa la ngir Yàlla Ibrahima Fall jàmbu ragal borom la ñe Sidi Barhama maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal Cheikh Ibra Fall waaw yal na Yàlla yokk mbooloom Sidi Barhama tam-tami baatin yi gën a sell ci mbootu Tijaan yal na Yàlla jox la ceytoon gëm nga Barhama ndoxam atam mindeef musu koy gis dun bi xaw naay réew gëj nay am ca maawutu fan Sidi Barhama kon mam aji Ñas ba muy nekk Jolof la ko Seydou ba muy nekk Jolof la ko Seydou feeñu yónni nañ ma Saalum naan ko yónni nañ ma Saalum Sidi Barhama ajjam ko naan Seydou kañ ngay ñëw Ibu Juuf ne ajjam ko naan Seydou kañ ngay ñëw xam ko docteur kon ma xam ko kon dag ma fekk Saalum ni kon dag ma fekk Saalum Sidi Barhama baay may ma
tuuti li dañ ko naan laaw alamu yàlla ngi yóbbu may ma tuuti fu ko neex lay denc mbootam Sidi Barahama wala ñuy continuer waxtaan wi di wax ne Baye taalibe Baye mooy cere nga xam ne moom la Baye wax ne dégg nga inna nii xablal baraaya hubb boobu di pepp te pepp mooy pepp dugub ba mu dem ba nekk cere ba lañ koy wax nag dañuy njukkal maam Ibra Fall mi nga xam ne bu duutoon moom kenn du xam Baye yëg gii ñuy yëg di ko yëg ci yàlla xegg ci yàlla bu duutoon ak maam Ibra Fall Baye dafay ëmbam di dellu fam jógee ko léegi nag ana Cheikh Baye Goutou dama soxla fi juróom fukki nit yoo xam ne ku nekk 5000 hadiyaay maam Cheikh Ibrahima Fall péeb yàlla bi ubbeeku na moo tax ma ne Baye na taxaw tuuti ma warlul gars yi yàlla yi bala péeb bi di tëj te péeb bi lim ma may ci minute bëriwul juróomi minute la ku am 5000 am soxla andil ma fii hadiyaay maam Ibrahima Fall soxla wu ma 2000 soxla ma 1000 francs